yaakaar naa moom xam-xam boo koy wax à l'aise nga ciy nekk parce que voilà sa domaine la ci bu baax a baax ñu ñëw ci li nga xamante bi mooy wàllu infection rek nga daal ñu ciy baaxee lenn parce que xam naa ne sonal na ci góor ñu bari mooy infection urinaire sonal na góor ñu bari sëñ Babacar infection buñ ko doon wax xaj na lu ñuy doon lay doon wala nan lay dalee doomu aadama en fait wala infection dafa am différence infection bi nga xam ne voilà xaj na da nga koy jëlee ci rapport ak bi nga xamante ni bii xaj na doo ko jëlee ci rapport infection urinaire boo ñu ci doon andil ay leeral lan lay doon sëñ Babacar exactement. waaw infection moom ëmb yu bëri jigéen ñu bëri ëmb nañ fekk infection moo koy tuur suñu ëmbee ba ëmb bi commencé dëgër rek mu tuuru wala ñu am ay retard yu bëri wala suñu sëy bi du am plaisir du neex wala seen kanam di xasan dem sax ba nga xam ne du ñu mënta téye seen saw fekk infection moo koy def jàpp seen naq ak seen biir bi metti seen digg bi infection day yàq rek ak góor yoo xam ne itam dem nañ ba tële mënuñu dara ci jigéen dem ba seen ndox yàqu nga xam ne day dem tam ba seen articulation yi di metti ñuy safa saw bu ñu sawee dem ci douche bi saw suñu toogaatee tuut safaat saw nga xam ne mën nañ koo jàppoo fu ñu sawee rek bu ñu toogaatee tuut safaat saw fekk infection bi moo leen jàpp te ñoom duñ ko xam mu leen koy def infection dana jàpp góor tam ba mu tële ndoxam dem ba oyof nga xam ne bokk na si ay signam góor bi mu dal day dem ba bopp awraam buy saw day tàng jër nu nga wax soddu pis da koy def dem ba nga xam ne bu amee érection bi du normal loolu la ñuy wax érection molle wala sax dysfonctionnement érectile dootul am érection boo xam ne ni érection bu normal la infection daf koy def infection day dem ba jàpp ay bëtu nit mu lëndëm di am ay laas dem ba jàpp tam yaramam muy tàng jër ba mel ni moom dafa ànd ak feebar boo xam ne nii feebar sibbiru la dana jàpp articulation nit ki bu xëyee du mën a jóg ci lal mën naa jàpp nit ba tëral ko ba ñu naan dafa am jalis fekk ne infection bii moo koy yóbbee infection couple yu bëri dañ koy am bu dee ci jigéen ñi moom lu ëpp lu leen koy jox parfois silib bi ñuy sol wala am na ñoo xam ne produit yu ñuy jëfandikoo wala yu mel noonu bu dee ci góor la itam am na ñoo xam ne ni fo moo leen koy yóbbee ndax góor ñu ëpp ñuy fokk jigéen ñi góor ñu bëri dañuy bàyyi seen ay soxna seen ay kër daal di génn dem fo yi léegi nag bu ñu demee ndax fokkat bu jigéen ñaaree day am feebar boobu ñu wax infection lu ci ëpp sax moo leen di rey lu ëpp ci jigéen ñi nga xam ne dañuy fo infection moo leen di rey lépp tam ci góor ñi nga xam ne dañuy fo infection moo leen di mujjee dem ba nga xam ne ni day kon dootuñu wér bu ko defee loolu itam day soo xam ne ni dafay faju fu nekk du wér dem ba dootul mën a am doom dootul nekk góor te loolu yëpp infection bi moo koy waral. ok am na solo bu baax a baax infection lan la jotee ak comment dire li ñuy wax prostate en fait ndax ñun dañu am benn relation wala bu demee ba mu yàgg dafay daal di attaquer prostate bi wala. waaye infection ak prostate moom amuñu liaison c'est que infection da def ay bactéries ci nit ki. bactéries yooyu nag mooy jàpp naqam mën naa dem sax bay saw lu mel ni deret dem ba bu sawee saw bi day xonk wala dem ba fatt sawukaay bi buy saw muy tas wala bu taxawee pour saw mën naa taxaw lu mat 30 secondes dara du génn wala suy génn day taxal sax ay yéreem ndax day demee benn côté day fatt awra góor comme prostate tam da koy def mais ba tey bokkul. ok waaw bokkul. nga xam ne am na ñu bëri ñu amee problème ndigg buy metti ndigg xam dafay metti ba du ñu mën a sport suñu toogee lu yàgg sonn suñu doxee tuuti mu jàpp ndigg bi fekk ñu ko jëlee ci infection. am na solo bu baax a baax kon yow mi nga xam ne xaj na yaa ñuy dégg di jànkuwanteeg yu ni mel nii
bul hésiter pour ñëw seet si Serigne Babacar mu dimbale la ci yi nga xamante ni bi moom la doon tudd léegi am na solo bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax noonu dañuy gërëmee tamit ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi amoon nañ mbégte bu baax a baax wax dëgg yàlla am seqoon ak yow waxtaan bi comme ni ñu ko defee saa su nekk di leen dig dajee rek ci suñu yeneen i waxtaan incha allah merci beaucoup.